asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa taalaahu comme d'habitude kon nu ñuy faral di koy defee maa ngi nuyu sénégalais yi di nuyu ñëpp ñoo xamante ne ñu ngi ñuy seetaan ñi nekk bitim réew ak ñu nekk fii di wax ne asiyalu hal yaxushinal washal te tey lu staqtu shalin ajib yajiba di nasi siramboni joni gambada sirma ya jël sa su ya chez mushan ya de mushan ajibli may mun aswada jibli may mun tiyar jibli may mun sijab shamsul lakhdu shamadu shamqaru shibella warida juma koor fa juma sabata asalaamaaleykum di wax ne sëñ daam ziyaare naa leen te nuyu leen ñeen ñëpp di wax ne bisimilahi rahmaani rahim alhamdulilah asalaamaaleykum. waaw sëñ Bass tey question bi njëkk a ñëw mooy actuellement nii dafa am loo xamante ni dafa jaaxal ñu bëri ñoo xamante dafa jaaxal ñu bëri. parce que def nañ fi émission mu yàgg lool yaakaar na question boobu dafa mel ni li nga si waxoon dafa ñëwaat. waaw ñoo gis loo xamante ni actualité la mu xew Sénégal mooy dañoo gis actuellement ni kaw tali bi. day yi bëri ci lool ren jii nii lan moo waral loolu. waaw li ma ci mën a wax rek waxoon naa ko te dama ci yokkaat encore accident yu bëri yi nga xamante ne dañuy xew ci tali yi surtout magal gi nga xamante ne passé na daanaka am na côté boo xamante ne nit ñi la li may faral di wax saa su nekk parce que yàkkamte bu ëpp day jur maanaam musiba beneen côté bi am na côté boo xamante ne du nit ñi parce que boo déggee ma ne nit ñi la. tey dèjà yow da ngay yor sa oto sax nga gis nit koo xamante ne day jéggi tali di doxee nu ko neexee yow mi yor oto bi boo moytuwul da nga koy fol kon loolu nit ki la. beneen côté bi am na côté boo xamante ne lu ci bëri seytaan yi ñoom ñoo koy def te waxoon naa ko parce que tey boo imaginer da ngay gis ci autoroute yi ak péage bi da ngay gis accident boo xamante ne am na amaat mais li ci ëpp yëpp ci benn lieu lay doon kon foofu da ngay xam ne lii ab bérébu seytaan yi moom moo fa dëkk. dégg nga beneen côté bi am na côté boo xamante ne dëmm yi la it parce que dëmm yi ak wàllu côté jinni yi ñoom dañoo xaw a jege wante seen biir bu fekkee nag ne commune dafa am seen biir ñoom ñu soxla maanaam comme exemple ay liitaru deret ci doomu aadama il faut que ñu kër yi ay accident yooyu nag li ko fi mun a jëlee mooy wàllu lu jëm ci mbirum sarax moomu nag kan moo koy xamal nit ñi pour ñu dindi ko sëriñ yi ñoo ko mun a xamal nit ñi mais léegi la majeure partie Sénégal dañoo gis ne sëriñ yu bari defuñu seen rôle. parce que li ëpp ci Sénégal sëriñ yu bari maanaam xaalis rek la ñuy wut mais du ñu wax loo xamante ne kaaraange askan gi la mbala kaaraange doomu aadama yi la fekk nag loolu moom amut accident moom du fi mos a jóge loolu moom day bugg di am ba abadan daayi man. mais tey bu fekkee am nga message boo xamante ne da nga koy lancé tey le président Macky Sall ci ak problème accident yooyu mais naka la gouvernement bi war a mën a def ba loolu dañu wala mu wàññeeku. gouvernement bi li tax maanaam loolu ak lu ma leen mun a lancé mënul deñ li ma la wax sànq parce que tey boo xoolee état lépp lu ñu war a tracé Sénégal rek ci wàllu société yu mag yi ñoom ñoo koy tracé te bu fekkee ñoom tey dañuy tracé dem jënd benn hectare am lu ñu fa bëgg a taxawal te hectare boobu Sénégal tey àll boo gis dafa am ñu ko moom te demuñu laaj ñi nga xamante ne ñoo moom foofu ak foofu lam cosaanu ak la fa nekkoon ñu ñëw rek xool seen doole fu mu yem ñu tracé ko musiba def fay bugg di am ba faw te du fa mos a jóge parce que yaakaar naa ne tey ku la siif ba dëkk sa kër suba boo ñëwee pour négocier waat dootul yombati te miyoo ko sax yow mun nga siif nit ki ba am ci moom ba pare te doo ko lijjante moo tax nag boo xoolee état Sénégal am na ay bërëb yu bari fii Sénégal dañ koo siif def la leen neex foofu te tagguwuñu de borom dëkk ba mbala borom foofu noonu parce que bërëb boo gis la fa dëkk ka moom bërëb ba moom xam na la fa dëkk lam soxla ban sarax la soxla kon bu fekkee nit ki dafa tàmbali tey état dafa tàmbali tey dara génneewu fa sarax deful la nga xamante ne moom la war a def parce que état tey du mun a bugg a tabax dara di laaj sëriñ yi ne damaa bugg a tabax dara déedéet du ko def parce que état dafa dépassé loolu kon borom dëkk ba moom la état mun a laaj kooku xamal ko ne bërëb bii de moom am na li fi dëkkoon mais génne leen sarax bii mbala ñoom ci seen bopp ñu nekk ci état ba ci président Macky Sall bu fekkee ñoom am nañ ay sëriñ laa mun a wax bu fekkee am nañ ko te amaanam seen sëriñ li may faral di wax saa su ne ñun lu ñuy jëriñ suñu askan seen sëriñ yi ñu ngi leen koy jëriñ seen sëriñ yi bu fekkee ñoom dañuy waxtaan ak ñoom te wutuñu ci moom alal war nañ ko mun a wax ne bërëb bee ngay def de génneel sarax ak nangam ngir nga aar sa askan mais bu fekkee moom amut loolu nag tumuranke boobu moom du mos a ñàkk ci askan gi dañuy dëkk soog di am accident di am beneen côté bi bu fekkee ñun sëriñ yi am na côté boo xamante ne mun nañ ci def dara am na côté boo xamante ne ñun mënuñ ci dara waaw loolu daal laa ci mun a sànni ci wàllu côté boobu. mais est-ce que amul tey sarax boo xamante ni tey buñ ko defoon tey parce que tey jóge nañ ci màggal gis ne accident yi dafa bëri ñu ngi jëm ci gàmmu gi
est-ce que amul danger buy war a ñëwaat ci ñi nga xam ne dañoo war a dem gàmmu ji comme que gis nañ boobu ba léegi accident yi mi ngi répété wu. Mister Dame boo fàttalikuwee en 2021 waxoon naa la ne 2022 la ñuy jëm. atum ndaw la waxoon naa ko ñu bari wooma ne ma sëñ Bass yow li nga wax ñun ay ndaw lañ nga naan 22 atum ndaw la waxoon naa leen ko. boo xoolee at bii ñu nekk nii accident yu bari xew na ci te li ci ëpp yëpp ay zone rek ñooy gaañu waxoon naa leen ko. kon il faut ngeen xam benn côté it ndogalu borom la yàlla at bu nekk dafa am lu mu ca nàmm ak la cay xew nag. du mbindeef moo ko mun a dindi loolu programme suñu borom la ca mun a moytu la ca mun a musal maanaam jaam ji mooy moytu premièrement. deuxième bi ñun sëriñ yi bu ñu gisee dara nañuy génne mais sëriñ yi ëpp fii dañ lay naan man de buñ ma joxul dara du ma def loolu daa fekk maanaam sa xam-xam motut rek man loolu laay wax saa su nekk. gàmmu gii ñuy jublu si nag muy weer bu tëdd bii nga xamante ne dinañ dem gàmmu ji Kaolack. di ziyaare sama mbokku taalibe ñaseen yëpp di naan yoonu Kaolack bi moom ab jàmm rek moo ciy am bu soobee suñu borom incha allahu taala dinañ dem gàmmu ji dinañ ñib si te képp koo xamante ne jël na yoon googu di dem la amoon feneen daal du fa am man loolu mun naa ko wax bu soobee suñu borom nekkut nag ne dañuy parce que sénégalais dafa naqaree waxal mais ñun daal am nañ yàqiim ne ñun fa ñuy dem muy Medina Mawlana Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu dinañ dem ci jàmm dinañ ñib si ci jàmm daal ci képp koo xamante ne nag jël na yoon gi di dem foofu bu soobee suñu borom incha allahu taala. mais bu ñu waxee wax accident dinañ dugg si kaaraange tey nit ki nan la mën a def ba mucc ci loru ci accident ban kaaraange. waaw contre accident dafa am contre accident mooy da ngay wut gàllaaj goo xamante ne même bu fekkee ne tey oto bi dafa naroon kopp sax day paan day am parce que man mii di wax ak yow. dugg naa oto lu tollu ñetti yoon yoo xamante ne damay xam ne oto bi dafa war a kapp mais day paan loolu mooy contre accident nit da ngay wut contre accident parce que accident mënut a ñàkk machine buy daw day daanu mënut a ñàkk luy daw day daanu parce que nit ki yow mi yor jëmm doomu aadama di dund sax yenn saa yi da ngay feebar mooy accident ci oto du ñàkk mais terewul nit ki mun na wut kaaraange mooy contre accident am na ñu ko yàlla dénk man mii di wax ak yow yàlla dénk na ma ci parce que man lu may wax doomu aadama dama koy won gis nga ndomb bii xam nga fi ma ko jëlee sori na bii contre accident lay def boo ko takkee oto bi bu deroon ba nar a këpp sax day paan kon xam nga bu fekkoon ñëpp amoon nañ loolu dee nag li yàlla namm ci jaam ci it pour mu deewee ci accident loolu nit mënu ci dara loolu yàlla la mais loo xamante ne ci seytaane la war a jóge mbala ci nit am na accident yoo xamante ne ci seytaane lay jóge mbala ci nit yàlla dina la ci musal te lii boo ko yoree ak sëriñ boo xamante ne mu ngi koy liggéey ci beneen anam parce que waxuma ne man kese maa ko fi mun a liggéey bu ngeen wutee daal kaaraange contre accident daal mun ngeen dugg oto ba yegg fi ngeen di jëm te du ngeen ci gis benn tolof mbala lu leen tiital waaw mais du ay affaire u sarax moom moo mun a tax accident yi dañ fi loolu moom munu ko te sëriñ bu leen ko wax it ne mun nañ def sarax bi Sénégal accident dootul amati day wax lu ko neex tey bu ñu ñëwee yaa ngi wax sànq 2022 bi. waaw atum ndaw ñi la. mën nañu wax ni ñi ngi si 2022 bi tey lan nga ñu mën a wax actuellement ne li nga xamante ne moom mooy parce que li fi xew si 2022 bi bëri na. waaw tey nan nga gisee actuellement nii ndaw yi nga xamante ni waxoon nga ko gis nañ ni ndaw yi nga xamante ni dañoo dem si 2022 bi dafa bëri trop. waaw ndaw yi fi dem moom ñetti deux pàcc la pàcc bu njëkk bi mooy. am na dee boo xamante ne nit ki moo koy sabablu xanaa xamoo loolu am na dee yoo xamante ne nit a koy sabablu dee fekk ko ci. dee bi nit ki sabablu ba dee fekk ko ci mooy nga xam ne lii may def nii sama bakkan xëj na ci nga tey di koy def kon boo deewee yaa rey sa bopp. yàlla day reyaate mais am na jaam ñoo xamante ne ñàkk nañ seen bakkan ñoom ñoo def li tax ñu ñàkk seen bakkan donte ko yàlla moo ko jaaralee foofu. parce que tey exemple bi ma lay jox tey yow boo demoon ba ci kaw étage bii. nga yegg fa naan dangay tàkk fil ci beneen côté di fay traversé boo deewee yaa rey sa bopp beneen côté bi deewu ndaw yi li ci ëpp yëpp at bi la loolu la ci yàlla namoon parce que nammeefu suñu borom la beneen côté bi am na côté boo xamante ne seytaan yi waxoon naa leen ko dugg nañ ci xolum nit ñi di leen di jaxase ñii di reyante am na reyante yu bari yoo xamante ne day am ñu naan ndogalu suñu borom la déedéet avant ndogalu yàlla nit ki ci boppam moo sabablu la tax ndogal ga am buntu kon foofu li may wax mooy nañu bàyyiwaat suñu xel suñu biir ñu bëggante bàyyi eñaanante bi ak soxorante bi waaw mais 22 daal li ma ci waxoon fekk am na la may lancé waat mooy 23 bi nga xamante ne day ñëw. mais sëñ Bass mu am loo xamante ni. xew-xew la bi nga xamante ni xewoon na fi
bëri woon na nag coow. waaw muy maire bi nga xamante ni gisoon nañ ko si benn kër mu jékki yëg foofu mu nekk loo xamante ni dafa jaaxal Sénégal yu bëri ba am ñoo xamante ni jot nañ ko fi tam tey yow loolu bi nga ko gisee bañ jàngat nga ci am. waaw bi ma ko gisee xaw na ma saf tuuti ree li tax mu saf ma ree mooy sénégalais yu bari luñ ciy commentaire te yaakaar naa ne doomu aadama lay doon nit ki bu demee ba yegg fenn balaa nga ciy commentaire bala nga ciy wax del wax ci loo xamante ne xam-xam la mais Sénégal benn sikk rek moo fi am te bari ci ñun sénégalais yi mooy gaaw a tegal nit étiquette te doo xam li nekk ci ginnaawam. maire boobu li ma leen ci mun a wax mun naa ci wax ñetti buntu benn bi ñi wax ne maanaam maire bi dëmm la dañoo nelaw kooku du dëmm xaw ma ko nag mais ñun lu dëmm def ñun xam nañ ko parce que ñun dañu ciy faj. beneen bi ñi wax ne maanaam ab jinne moo ko fa yóbbu jinne mun na ko fa yóbbu mais du jinne ñi nga xamante ne moom lañ yaakaar dégg nga kon la ko fa nga xamante ne moo ko fa yóbbu bu ngeen demoon tey ci village yi parce que man Ndakaaru Njaay mi taxuma may wax donte ka Dakar laa nekk bu ngeen demee ci village yi mbala ci borom xam-xam ñi nga xamante ne dañuy yëngatu maanaam ci wàllu xam-xam ci wàllu maanaam faj ci wàllu ñaan mun nañ leen wax ne kii de li ko yegloo fii lii la mais waxuma sëriñ yoo xamante ne nag yaa ma neex mbala diw dafa fës ci internet bi ngeen tegal ko micro muy wax loo xamante ne ñun ñii di déglu ñu xam nañ ne kii li muy wax dara wéru ci parce que loolu moo ëpp Sénégal léegi yaa ma neex diw moo fës bu amee xam-xam bu amul xam-xam doone am na bose rek moom la ñuy jox micro muy wax moo tax bêtises yi bari na ci dëkk bi dégg nga beneen bi maire bi li ma leen ci mun a wax te ma waxoon ko waxaat ko la ko fa yegloo bu fekkee maanaam ci ñun ci xam-xam ci liñ xam am na ci suñu lakk séeréer lu ñuy wax maanaam koor ni ma ko mun a firee ci olof képp koo xamante ne doomu aadama ngay dund boo tëddee guddi yenn saay da lay faral di lay dikkal moom da lay tiim bu la tiimee day jël ay awram teg la ko bu la ko tegee mun nga di wequ mbala nga yuuxu kenn du la dégg te pourtant yow sentir nga yow nit ki ne yaa ngi yuuxu mais léegi lan moo tax nit ñi dégguñu la mbala ki nga teddal déggu la moom mooy def loolu day naan maanaam sa waxukaay ba nit ñi duñu mun laa dégg mun nga yuuxu nag ba sonn mais da ngay jékki-jékki laal dara rek nga yeewu noonu mu bàyyi la loolu bu nekkee ñun séeréer moom la ñuy wax koor képp koo xamante ne doomu aadama ngay dund bu la mosut dal it xamal ne dina la mos a dal bari na ñu muy dal gis nga koor yooyu nag bu nekkee ci village yi ñi nga xamante ne ñoo dëkk ci village yi ñoom xam nañ li may wax koor day jël nit comme genre jinne la mais dafa am nu ko yàlla sàkkee moom ci boppam day jël doomu aadama mun na jël nit tey ci sama kër gii mu dem ba ci clando yi fii mu làq ko foofu ñu koy wër di koy wër mun nañ ko wër lu tollu ñaari weer 6 mois duñ ko gis te pourtant ci clando yi lay nekk moom def ñuy gis mais nuñ duñ ko mun a gis bu yow mun nga ko romb mu lay gis di woo sa tur sax te doo ko dégg parce que doo ko mun a gis parce que dafa am ci image bu mu lay dugal image boobu mu lay dugal nag yow da ngay gis nit ñi mais nit ñi mënuñu laa gis heure boo xamee ne nag la muy def ci yow pare na day jékki-jékki rek dindi image boobu bu ko dindiwee nit ñi buñ jékki-jékkee gis la rek dañ lay naan waa yow kon foo nekkoon war nañ la fu ne mun nga wax ne pourtant man fii laa nekkoon nit ñi dañu naan loolu mun ta ne te loolu mun na nekk loolu benn genre xeetu jinne la bu fekkee village yi day jël nit réeral ko ay at ngeen jékki-jékki gis ko mun ngeen ko gis sax mu màgget bu ñëwee nag mun na dof mbala mu am lu manqué ci moom parce que ñoom ñooy def loolu kon kilifa bu jigéen boobu foofu mu toogoon képp koo xamante ne am nga xel balaa ngay wax na nga xam ne kii âge bi mu am ak fii mu toog même bu fekkoon ne sax amul âge boobu sax nga nekk waxambaane boo fa toogoon bugg a fa def ay minutes da ngay daanu parce que da ngay tiit waxatuma la nag koo xamante ne mag la te fa mu toog na fa daanuwut raf-raful deful dara daa toog rek kon foofu ngay xamee ne kii dafa am lu ko fa teg li tax ma ne du dëmm du weer boppam nit ñi dañoo xamul dëmm rek dëmm yi ak a ñoo am sutura ci seen bopp parce que ñun li tax ñu sañ ci wax ñun dañ leen di faj dañuy faj ñoo xamante ne ay dëmm ñoo leen jàpp dëmm yi dañoo am sutura dëmm yi ay noobul lañ ñun ñi xam nañ ci dara parce que dañuy faj ñoo xamante ne dëmm moo leen jàpp kon tey dëmm du weer boppam kon kooku jàppal ne genre xeetu jinne yooyu ñoo ko fa teg te maire boobu bu ngeen ko laajee foofu mu nekk mun na nekk sax ne def na fa semaine mbala ay weer mbala ay fan mun na ko fa def foofu mu toog noonu mun na fa def at laa la wax te du wàcc xam nga lu tax dafa am lu ko fa teg koor yi ñooy def loolu
dama xamul nag nu mu tudd ci olof ci séeréer laa ko mun a wax mais ñoom ñoo lay garder fenn foo xamante ne fu tuuti la mun nañ la teg sax ci bànqaas nga nekk fa doo daanu doo dem fenn fa ngay toog mais heure bu ñuy dundi image boobu nag nit ñi dañuy jékki-jékki rek gis la kon mun nañ wax ne ñoom heure bañ dindee image boobu mooy bi nit ñi commencé di dégg voix mère bi ba ñu mun koo jël mais ñoom saa su nekk buñ la bàyyiwee dafa am lu ñuy def ci yow loo ñuy def ci yow nag buñ ko defee ci yow mooy tax mun nga nekk ci milieu boobu mais doo dee doo gaañu yaa ngi dégg li ma moo tax mère bi fu mu toog du daanu bu fa nekkoon ba ngoon sax du daanu parce que ñoom ñoo ko fa teg te beneen bi am na koo xamante ne ci li ñu seetaan ci vidéo yi fekkee nañ ko téere ñu naan ak peut-être dëmm la moo tax mu takk téere kan moo leen wax ne dëmm yi bu ñuy dem dañuy takk téere dëmm day dem te du takk téere parce que ñun xam nañ ci dara dégg nga beneen côté bi ñoom heure bu ñu la dencee dafa am lu ñu lay denc parce que tey bu fekkee ne yow dangaa jël ab sa portable nga denc ko kay ci poset nga ko dugal kon ñoom dafa am fu ñu lay teg nit ñi nag dañ fa am lu ñu lay fekkee loolu moo teg kilifa bu jigéen boobu foofu te mu fekkee moom mu ngi may seetaan am na fam boo ko laajee sax di lay naan xaw ma lu ma fi indi parce que ñoom bu ñu la jëlee dañ lay réeral dootoo xamati fi ñu lay kafee yow doo xam fi nga nekk mais boo demee nag bu ñu teg la fañ lay teg da ngay gis nit ñi mais nit ñi duñ la mun a gis loolu kese la te bari na ñu muy dal ñii nekk ci village yi ñoom bu fekkee ne ñu ngi seetaan émission bi ñoom xam na li may wax mais Sénégal fii Dakar fii li ci ëpp yëpp ñun sëriñ yi laa wax loo xamante ne xamuñu tous mbala li ñuy wax teguñu ko ci benn xam-xam te man li may wax saa su nekk rek boo demee bay wax képp ku déglu sa wax te borom xam-xam la moom dina xam ne kii li muy wax ni lu yenu maa la mbala lu am la loolu laa ci mënoon wax. mais tey mu am foo xamante ni bëgg nañ fa dugg. muy loo xamante ni yaakaar naa ni sénégalais yi nga xamante ni dañoo nekk bitim réew seen problème la ndaxte sëriñ yu bëri actuellement nii ñoom dañuy faral di ñaxtu ne sëriñ yu bëri dañ leen di nax di lekk seen xaalis. muy problème mu këyit. parce que problème mu këyit problème la ci immigré yi tey ku la seet woon nan nga koy mën a dimbalee ci problème mu këyit. problème mu këyit li ba ci mun a wax bari na ñu ma ci ñaanal mais am nga daam. jamono bii ñu toll ñaan dafa metti ci ñi ko xam nag waxuma ñuy tiriyaande de ñi xam ñaan dëgg ñaan dafa metti beneen côté bi dina am lu ma lancé tuuti sama mbokku sëriñ yi sëriñ bu lay wax ne ku ma ñaanal fa la force dafa war a nangu day wax lu ko neex mun nga ñaanal nit du jàpp loolu day am avant tout d'abord parce que xam nga lu tax nit bul nangoo nekk mun naa yenn saa yi day am loo xamante doo ko mun mais nag bu fekkee xaalis la tax a jóg yow da ngay mun lépp te ku mun lépp yàlla sàkku ko. parce que boo xoolee tey nit bu feebaree dem hôpital boobu yenn saa yi dañuy faj malade boobu ba duñ mun ci moom dara ñu jàllale ko. lan moo tax ñu koy jàllale parce que dañoo mënul ci moom dara mais nekkul ne mënuñoo faj mun nañ faj. kon sëriñ yi il faut que ñu xam ne loolu it day am ci client ki nekk Europe ki nekk Afrique ku nekk Sénégal ku mun nit ki fu mu mun a nekk yenn saa yi nga ñaan la nit du nangu beneen côté bi nag nit ñi nan ragal yàlla. gis nga moodu bi nekk Europe ak fu mu mun a doon muy liggéey ñun ñii ñam nañ aventurier nit ki ni mu def ba dajale xaalis jox la ko xamoo ko metti na torop gisul ndey gisul baay gisul soxnaam kon bu dajalee mu yaakaar ci yow ñaan nga fayeeku ko war ngaa mun a def kémtalaay kattan ba ñaan googu mu antoo am ñaanu kayit nag dañ koy def ci ñaari anam première anam bi mooy ma seetal la ba pare te saa su ne dama leen koy wax bu ma la seetalee ba pare xam ne lii mun na nekk su boobaa ci laay waxtaan ak yow ma ne la boo defee lii ma defal la li nga xamante ne moom mooy am mais jamono ji léegi gaaw laaj sarax moo fi ëpp ci sëriñ yi gaaw laaj sarax dugal sa poos te sëriñ buy dundee loolu nag xam ne balaa muy dee dina ko regretter man maa ko wax sëriñ buy dundee saraxu nit ñi balaa ngay dee di nga ko regretter mais ñaanu kayit mun nañ ko defal nit en condition ñu seetal la ba pare ba xam ndax yow lakkale sa kayit maanaam ci tubaab yàlla mbala lakkale sa kayit dafa am liggéey buñ la def mbala lakkale sa kayit dafa am yoo xamante ne yu sew-sew yu nekk ci suuf bu fekkee luñ mun a dindi la nag dinaa la wax ne lii de lii ak lii la ñuy def te buñ ko defee incha allahu taala suñu borom dina ci ànd mais bu fekkee nag ne loo xamante ne ndogalu suñu borom la mbala maanaam ci loxo tubaab yàlla te ñun munuñ ca dara moom dañ la wax carrément ne lii de moom amuñu ci pexe sinon mun nañ la ci jàppale mais it mënuñ la ko assuré parce que li tax daa jotagut nit day sakku loo xamante ne jotul kon da nga ko cay dimbale mu cay taaba ba keroog loolu di jot mu yomb ci moom man noonu laay ñaanee ñaanu kayit. mais est-ce que tey ñu bëri dañuy wax ne tubaab nopp ko yombul est-ce que loolu da nga bokk parce que ñu bëri dañuy tubaab neexut a nopp est-ce que loolu da ñu koy confirmer. tubaab neex na jàpp
képp koo xamante ne wax nga ne tubaab neexut a jàpp sa xam-xam daa gàtt xanaa tubaab du doomu aadama yow boo tegoon fii tubaab boo ko daggee deret bi génn ci yow mooy génn ci moom li ngeen wute mooy der bi rek kon nag tubaab moom neex naa jàpp te tubaab yàllaa ko sàkk comme nu mu la sàkk man de damay noob tubaab jàpp ko ba muy daw sa ginnaaw comme xaj nu muy toppee boromam ci wàllu lekk beeg naan beeg distance beeg yépp dañ ciy jàpp tubaab dañ koy noob ba du xam fu mu ne loolu yàgg na di fi am ñun dañuy jàppal nit tubaab te tubaab ba ñun nekkuñu fañ ne ñun dañuy nekk fii Afrique kooku nekk Europe ñu jàppal ko nit ku weex ba nit ku weex boobu lu mu liggéey jox ko kon côté boobu moom képp kuy wax ne maanaam tubaab nit mënu koo noob xam-xamam daa gàtt rek mais loolu amut. mais est-ce que visa am na ñaan buy war a tax nit ki def ñaan dem déposer visa ñu may ko parce que gis nañ tey jeunes yu bëri actuellement dañoo bëgg visa mais jafe-jafe la ci ñoom. nit mun nañ ko ñaanal léegi sax ne ko suba demal déposer ji mu déposer ji ñu may ko. def naa ko fi defati ko ba ci nit kuy wut liggéey mu tex ko ma ñaanal ko ne ko balaa semaine bi di jeex di nga am xëy te am na xëy mais li ma la wax rek doole bi yëpp mooy ñu seetal la xam nga daam ak ñi may seetaan yëpp looy ñaanlu ca jotut day naqaree lijjante mais looy ñaanlu te mu jot ñaan bi day accompagner rek yaa ngi dégg kon képp koo xamante ne ñëw nga ci man ak fopp foo mun a dem sëriñ ba xoolal la xam ne yoon nga leer na bu fekkee ñeme na la garanti man loolu laa gëm mais man boo ñëwoon ci man nga yor ay milliards teg ko fii nga ne ma baas dama bëgg nga garanteel ma visa ma xool xam ne jotul man dama lay naan jotul jëlal say millions parce que bu ma lay garanti wax lu amul man loolu laa ci mun a wax mais ñaanal nit léegi jooni jógi mu gis léegi ñaani visa ñu may ko léegi am na fi mais en condition ma seet ba xam ne jot na bu jotut nag moom mënuma ci dara waaw. mais tey ñu gis benn feebar boo xamante ni dafa sonal jigéen ñi. waaw mooy ñu gis jigéen ñu bëri actuellement nii ñu ngi sëy mais dañuy am problème am doom te pourtant bu ñu demee hôpital dañ naan gisuñu si yow dara loolu ban lan ñu si mën a expliquer. explication boobu mun naa ci wax ñetti pàcc benn bi mu njëkkee ci ñun sëriñ yi nañ bàyyi jigéen bu ñëw ci ñun rek ñu gaaw ne dafa am rab benn surtout dafa am rab dañ laa liggéey dëkk bi yëpp moom dañ leen liggéey moom te loolu pourtant amul xam nga lu tax. nit mun na dem hôpital ñu ne ko gisuñu ci yow feebar te mënul am doom ok benn mun na nekk ne rab a ko jàpp mun na nekk it ne nit a ko liggéey mun na nekk it ne nitu guddi yi ñoom ñoo ko jàpp parce que ñoom dañuy jàpp nit ba doo am doom dégg nga bu fekkee nag ne ñett yi dañoo am ci nit ki il faut nga daje ak ku mun faj mais ki mun faj it da nga koy déglu ci seetam bu fekkee tey munoo am doom fala force nit ki munul am doom dafa am ay geste yuy feeñ ci yow yi wone ne lii moo la tënk mais xam nga ko ci sa bopp mais xammee woo ko kon da ngay dem ci sëriñ bu ko xam mu xamal la ko ne la lii def lay dal nga ne waaw mu ne lii def lay dal nga ne waaw mu laaj la juróom-ñaari question yi may laaj gars yi ba nga ne waaw nga xam ne sëriñ bi gis na ma bu la ñaanalee doom nga am ko mais bu fekkee nag ne da nga am problème mu doom mu ne la rab moo la jàpp te mënul sax firi rab nu muy def ci nit kooku bu lay ñaanal di lekk sa xaalis te da lay gën a yokku jàngaru kon nit ñi nañu bàyyiwaat seen xel ci ñi leen di ñaanal wàllu affaire doom dégg nga bu fekkee daal ñett yi ma la wax daal moo jàpp nit ki ñun mun nañ la garanti parce que man garanti naa fi ay nit ba sonn wax naa ko waxati ko da ngay ñëw ci man ma seetal la wala la nangam moo la jàpp mun naa ko dindi te lii ngay taawloo waaw boo moytuwul sax boo xefee ma wax la jour ba ngay am doom ak heure ba nga koy am loolu yëpp nag yàlla may na ko fi. dégg ngeen beneen côté bi li ma jaaxal ci sëriñ yi ak ñun ñëpp li may wax saa su ne dañoo gaaw ci wax jigéen ne da nga am rab xanaa góor kon du am rab. da ngay gis jigéen boo xamante ne day topp sëriñ yi di ñaanlu ba sonn fu mu dem rek ñu ne ko dafa am rab fu mu dem rek ñu ne ko dafa am rab te jëkkër ga moom mu ngi ca kër ga rek toog xanaa jëkkër ga moom mënul jóg seeti boppam kon nañ xam ne am doom day jóge ci góor day jóge ci jigéen ñàkk am góor day taxaw ci jigéen day taxaw ci góor kon ñaanlu bu ci am ñaar yi nañuy ñaanlu man loolu laa gëm te ñi may ñaanal yépp man noonu lay doxee ak ñoom mais loolu daal képp ku mu jàpp boo tegee fii sa tànk dinañ ko saafara ci période bi it góor ñi it bari nañ feebar boo xamante ne da leen di jàpp mooy góor gu gaaw a télé surtout góor ñi waaw mbala koo xamante ne day nekk ak jabaram ba jékki-jékki ne la man yëgatuma sama bopp yooyu yëpp boo fi ñëwee 3 jours laa la may di nga yëg sa bopp ba yëgee sa bopp noo xamante ne mosoo ko yëgee sa bopp noonu